yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndax xam nga ne am na yéefar boo xam ne moom yonent bi moo ko rey ci loxo boppam ñu koy wax Ubay ibn Xalaf. naka la ko yonent bi reyee ak lu waral yonent bi rey ko? jamono yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkee ca Màkka, Ubay ibn Xalaf dafa yoroon benn fas woo xam ne saa bu ko yonent bi rombee muy xont fas bi rek da daan tëkku yonent bi naan ko dinaa la rey te su ma lay rey day fekk ma war sama fas wi. yonent bi tamit daan na ko tontu ne ko bal man maa lay rey te su ma lay rey day fekk nga war sa fas wi. keroog ba yonent bi gàddaay dem ca Medina ba ci ñetteelu at mi yem ak at mi nga xam ne ci la xare Uhud am, moom Ubay ibn Xalaf dafa ñëw di wër di laaj yonent bi naan ana Muhammad, yow Muhammad xamal ni bés bu ma muccee doo mucc, muy tëkku yonent bi. ci noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa di rocc benn xeej ci saxaaba yi daa di ko koy sàndi jam ko ba ko yonent bi jamee xeej bi nag noonu la dawee ak jam-jamam mu dellu ca Makka. naka mu àggee ca Makka rek nekk di yuuxu naan Muhammad rey na ma, Muhammad rey na ma. ñoom Aba Sufyaan ak ñi nekkoon ca Makka ginnaaw xare bi di ko dalal naan ko yow kii dalaa jam rek, des na la faj ba nga wér, bul caalit. mu ne leen wallahi Muhammad rey na ma, dama kaa tëkku woon mu tëkku ma te lépp lu mu wax rek day am. moo tax mu ne law basaqa alayya Muhammad la qatalani, mu ne Muhammad bu tuflewoon ci man sax damay faatu ndax moom ma ko dig. kon ñoom xamoon nañ yonent bi lu mu wax def ko. noonu la nekkee di faju ba mujj wut wér, jam-jam boobu bàyyi ko ba ci la jaaree ñàkk ba kanam. kii mooy ki nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam rey na ko ci loxo boppam keroog ca xare Uhud. allahu akbar. mbokk lii dafay bokk ci dalaa'ilu nubuwa, mooy yonent bi lépp lu mu dogg wax ko, bu ko suñu borom digalul mu dellu ci ginnaaw rek loolu day daal di am. allahu akbar. mbokk xeetu histoire yi ni mel boo ci bëggee am lu la doy maa ngi la ko bindal ci téere bii di dunduk saxaaba yi. téere bii nag ñu ngi ko bind ci làkk wolof. bu dee soxla nga ci téere bi 10 000 francs lañ ko wecce ko, wooteel ci numéro bi di 77 394 15 21. lépp loo soxla ci histoire yi ni mel ci yonent bi ak saxaaba yi rek ñu ngi la ko dëxañal ci biir téere bi. jëmm ju xeebu ji moo la ko taalifal, ginnaaw boom la taalifalee téere ci yonent bi taalifal na la téere ci saxaaba yi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.